bees dafay wax. dama bëgg toujours nit ñi di ma dégloo xel bañ ma dégloo xol. je pense que 2012 bu président def transition bi xaw ma ñaata nga am mais tey démb lu xew démb diggante Diomaye Sonko ak Macky Sall biir palais mosul am ci réew mi parce que conseil constitutionnel waxagul résultat définitif ba Diomaye est un président élu mais il n'a pas pris fonction te il doit prendre fonction le 2 avril. donc waragul tiim ci dossier Sénégal yi amul droit tiim ci benn dossier Sénégal xaw ma tax yéen a ngi koy sënk parce que dama bëgg buur. dama bëgg yéen aussi journaliste yi ngeen di xalaat lan la Macky Sall di yàqamti bay woon Diomaye démb dossier yi ba di waxtaan moom te Diomaye dafa war a waate ba pare jël prêter serment. ne je jure ba pare bu waate ba pare door a jege waat ba dem palais ba defal Macky Sall prestation de serment. mooy lan démb boo gisee seen photo yi nga xam ne leeral na dil bi mooy trois ils sont familiers beneen mooy Macky Sall dafa am lu mu soxla mooy fondation bi mooy lan image la soxla woon mooy image am moom ak Sonko ak Diomaye pour au niveau de l' international toujours moo lay waral Macky Sall boppam rek moo ko ñor keneen ñoroo ko. est-ce que comprendre beneen bi mooy tey le président Macky Sall nu mu def ba Diomaye gagné moom xam na ñun xam nañu parce que nag boo demee ci yenn gox yi mel ni Touba dama leen laaj ay journalistes ngeen toog leen ba midi bulletin Amadou Ba nekk fa mandataires yi nekk Touba sous-préfet de Ndam dem na ba mën a di joxuñ kenn convocation ay arrêté la ñu yoroon te suñu siège ñu ngi dugg ci bureau yi ay 14 heures 16 heures donc lu ci xew dafa bëri te mag yi xam na lu ñuy wax ay wàllu bureau fictif xam nañ ñaata la toll 350 000 voix yi ñu dugal yi xam nañu moo tax naan ma ne la du ñàkki mais c'est la trahison de Macky Sall qui nous fait mal c'est pas le fait de perdre le pouvoir te xam Macky Sall votelul Amadou Ba soxnaam votelul Amadou Ba et Macky Sall xam na soxnaam xam na te ñu mu woo pour ñu wooteel Diomaye ñi ngi fi deewuñu ñi def campagne pour ñu jàppale Diomaye ñi ngi fi deewuñu te loolu yëpp après dina leer parce que am na si ñuy leader ñoo xamante ni tey dem nañu Fouta di woo ay nit pour ñu voter Diomaye au niveau de Dakar parce que li ñu wax ni du affaire ñàkk du ñàkk mais c'est cette trahison interne là c'est ça qui fait mal mais nguur yàlla moo koy joxe parce que ñu gëm yàlla lañu nguur yàlla moo koy xañ ñu gëm yàlla lañu mais trahison ça ne se pardonne pas c'est ça lu am mooy Macky Sall lépp lu mënti am lu ko Amadou Ba def ko dara parce que gëm naa ne ku mën a baal Sonko Macky Sall lu ñu meloon bu mënee baal Macky Sall bu mënee baal Sonko mu war a mën a baal Amadou Ba. Amadou Ba musul taal réew Amadou Ba musul taal université Amadou Ba musul ko traité il mérite de finir comme Samuel Doe Amadou Ba musul ko saaga ndey Amadou Ba musul ko wax lu bon Amadou Ba musul yàq nguuram musul koo def dara mais tey bu nekkee Sonko la mën a baal boo waxee ne mu ne lu ma Amadou Ba def ñuy wax ay dossier pétrole day wax lu ko neex Amadou Ba defu ko dara mais Macky Sall yàlla na àtte moom. mais Omar lan moo gis naa ngi ne am président Macky dafa trahir la ma waral trahison boobu bu nekkee en réalité trahison am na. waaye trahison boobu wax naa leen ko nee naa leen image am moo ko soxal mooy faire fondation bu mu créé moo ko soxal parce que bu ngay xoolee avant muy woo Bassirou Diomaye Faye am na la veille dafa def réunion ak fu muy nekk kii nu mu tudd. waaw 4P la 4P la. 4P la njëkk a woote réunion. bu ngeen xoolee. waaw ça suit il faut ngeen xool Macky Sall fu mu jëm. mu def réunion